الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المشاهدون والمشاهدات، نحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة على ثلاث ألفاظ، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنزلوا الناس منازلهم. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. mbokki jullit yi fu waay dina nekk ci àdduna bi di ñuy teewlu ci Nassirou TV di Nassirul Haqq bil Haqq, ñu ngi lay jox ñaari loxo di la nuyoo nuyoo lislaam di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tey ñu nekk ci bés bu mag bi nga xamante ne mooy sang bés yi muy sayyidul ayyaam di yawmul jumaa, di bés bu barkeel fa tabarakallahu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ñaan tabaski yi ñu jub si yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. tey ñu ngi fii ci institut islamique Nassirul Haqq bil Haqq, toog ak kilifa bu mag gi muy imam Mouhamed Niass macha allah fa tabarakallahu. xutba bi ñu ngi ko ci ndokkeel nekk xutba bu am solo. nee naa ñu bëri lii lañ war a def, ndax boo bàyyee tabaski ba bés bi ñëw nga bëgg taxaw ci kaw minbar bi naan xar bi nga war a jënd bu mel ni nga war a jënd wala bu mel ni fekk kii jënd na ba pare te jamono jooju mënu demaat dara di wecceeku xaram, bu boobaa yaakaar naa ni du amati foofu njëriñ la ismu wala yughni min ju'. waaye comme ni mu ko defee nii fa tabarakallahu nga xamante ne tabaski mën naa wax ne des na ay ayyaama ma'dudaat, ay fan yu mën a yoo xamante ne mi ngi suñ kanam yu mën a lim. bu boobaa ki nga xamante ne jëndul xaram dina mën a préparer, mën a wàcc xam ne imaam xar bii la wax moom laa war a am, xar bi bu manqué nii war mu koy jënd. kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci xutba bi, am na solo macha allahu taala, bu bëri dinañ si jëriñu. tey ñu am ay gandan ñoo xamante ne fa tabarakallahu dañoo ñëw sees ñu di ay shurafa, te li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek qaddimu Qurayshan fa tabarakallahu. kon surtout Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey bu ñëwee ñoom jullee ñun ci jumaa ji fa tabarakallahu. imam yaakaar naa ni xam na leen bu baax, dina leen présenté dara leen. ki toog suñu càmmooñ muy Cheikh Da al Arabi fa tabarakallahu, ñu ngi koy présenté di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban. ñu ngi toog tamit suñu ndeyjoor Cheikh Mouhamad Fatan fa tabarakallahu, moom tamit di borom xam-xam bu mag di aalimul alaama fa tabarakallahu. ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko ziyaara di ko wàcce waayam. kon dañuy jël kàddu gi jox ko kilifa gi muy imam Mouhamed Niass fa tabarakallahu mu dugg ci waxtaan bi présenté leen mën a seqal ñoom jotaay bi. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arab wal ajam allazi zakka Allahu lisanahu faqal wa ma yantiqu anil hawa wa zakka basarahu faqal ma zaqa al basaru wa ma tagha وزكى جليسه فقال علمه شديد القوى وزكى خلقه فقال وإنك لعلى خلق عظيم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة في الله من كل أنحاء العالم، خاصة أهل السنغال، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأهنئ الجميع في هذا اليوم المبارك، يوم عيد، يوم دعاء، يوم ذكر، يوم جمعة وما أدراك ما يوم الجمعة. وأفرح في هذا اليوم حيث يوجد معي
في هذا المكان، في هذا المركز، مركز ناصر الحق، ضيوف من أسرة رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين قال الله تبارك وتعالى في حقهم وفي حق رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل لا أسألكم أجرا إلا المودة في القربى فإننا نحبكم ونجلكم ونتوسل بجاهكم أن يرفع الله شأننا وشأن المسلمين في كل أنحاء العالم. كما قال أبي الفاضل، معنا في هذا اليوم الشيخ الأستاذ الكبير العالم العلامة الذي لا يحتاج أن نتكلم في أمره، لأن كما قال العرب قال يخفى القمر. هذا الشيخ الذي دائما يأتي في السنغال بقلواته وجلواته ودعائه لأهل السنغال، خاصة أهل الحكومة وخاصة الأحباب وخاصة الذين يحبون جده صلى الله عليه وسلم. إذا نرحبه ونقول له أهلا وسهلا ومرحبا بكم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يديم نعمه فيه وأن يجعله من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وكما قال أخي الفاضل أيضا عن يميني أيضا أستاذ في غنى عن التعريف هو الشيخ محمد فتن المعروف في العالم العرب، الذي دائما يتكلم فيما يتعلق عن ما ينفع الناس من كل جهة وفي كل مكان، ويهتم بأمور المسلمين كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمور المسلمين فليس منهم. تراه يكتب، تراه يتكلم، تراه يتجول، تراه يدعو، تراه في أشياء كثير. فإننا نسأل الله تبارك وتعالى أن يجازيه أحسن الجزاء، وأن يحفظه كما حفظ ذكره الحكيم بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه هذا اليوم المبارك. وأكتفي بهذا القدر لأن كل المستمعين لا يعرفون اللغة العربية، ولذا أحول الكلمة إلى أولفيا mbokk jullit ñi. ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax rek ne tey bés bu màgg la ci ñun, bés jumaa la, waaye nag dafa am lu ci yokk plus la. plus bi mooy leen mooy ñaari sët Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ñëw teew ak ñun tey fii fan ci markaz Naasir al-Haq yi dugg ci studio bi bëgg barkeelu, bëgg ñoo ñaanal, bëgg fee tuur loo xam ne incha allah Sénégal dina ci jëriñu, waaye Mauritanie dina ci jëriñu, waaye àdduna bi yëpp dana ci jëriñu. comme ni ko Oustaz waxee, ma fekkoog sama xarit sama soppe Oustaz Alioune Sarr, te moom it ni mu duggee ku ko dégg xam ne moom it maanaam dara la ci cindi. Oustaz Alioune Sarr dara la ci cindi bu ñëw ca bi lu baax, moo tax moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam. fan yii la jógee Dubaï newoon ci wote bu rëy, te li ko yëkkati woon yëpp mooy mbiri diine, mbiri islam. toujours muy ànd ak ñun ajjuma bu ne ci loo xam ne dina jëriñ jaamu yàlla yi. comme ni ma ko waxee, émission bi li tax ñu def ko mooy lan, mooy fàttali rek, parce que alquran moo wax ne fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. bu ñu demee ba dégg ci Sénégal ñu naan nit ñaa ngi rey seen bopp, te yàlla ne walaa taqtuluu anfusakum, fii naas yaqtuluuna anfusahum al'aan fi zamanina haadaa sami'tuhu fi l-xabari al-yawm wa haadaa mana'u l-islaam man'an baattan haysu qaala Allahu tabaaraka wa ta'aalaa walaa taqtuluu anfusakum. te ku xaru rek sa mujjuwaay xam nga ko, parce que bakkan bi yàlla moo ko bind, yàlla moo ko war a jël, yàlla moo xam naka la koy jëlee ak fan la koy jëlee. taw dee taxul mu ci dee. maa ngi dégg am na ñuy wax seen doomi réew ne buñ feebaree nañ dem, waaye yàlla wax na ci alquran ne fa inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. kon kullu nafsin zaa'iqatul mawt. kon al amru bi yadillah, dund al mawt wal xayaat bi yadillah. tabaaraka alladi bi yadihi mulku wa alaa kulli shay'in qadiir. boo jàngee ba ci kanam dana la wax ne la dund ak dee yëpp man yàlla moo ko am, maa ko yore. kon ñu ngi wax nit ñi di leen fàttali li yàlla wax ne leen
yàlla wax na ci alquran ne yamhu llahu maa yashaa wa yusabbitu wa indahu l-kitaab. nit ki yàlla dana bind ne dana dund juróom fukki at mu saraxe wala mu def lu baax yàlla effacé ko yàlla waxul ne duñ effacé daf ne kenn du effacé lu may moom waaye moom mën naa effacé kon nag bu bindee doomu aadama bi am lu mu def ci moom doomu aadama boobu bëgg a jël rey boppam loolu amul dara lu ñuy tegtalee lu may ci koy suufee ci ko yoo xam ne ñu ngi koy moytuloo Sénégalais yi loolu yëpp li ko waral nag mooy ñàkk muñ ak sabr miftaaxul fajar fal-fale nit ñi dañoo war a muñ am iman gëm yàlla moo tax xale yi war nañu leen gën a jàngal diine bu nekkee ci sa dënn alquran bu nekkee ci sa dënn doo def yenn waaye nag xol boo xam ne amul iman amul islam amul taqwa kooku mën naa def lu nekk kon ñi ngi emale fii suñu kàddu ndax surafa yaa ngi toog di ñaan yàlla ayyaam aji yi nekk nii bés aji yi nekk nii bés nangu yàlla nangu suñu ñaan yàlla émission bi yàlla def ñu bokk ci ñoo xam ne dañ ci am tawfiq ñi déglu ci yàlla may leen sami'na wa ata'na yàlla def lépp luñ fi génnee mu jëriñu oustaz maa ngi lay sant di la gërëm ci ubbi bi ma ubbi di xaar incha allah nga tatak waaw macha allah imaam fa tabarakallah mun naa wax ne matal nga lépp wax sant ak mata jamia bi nga présenté tamit gan yi fa tabarakallah nekk na présentation boo xamante ne bu am solo la waaw gan yëpp neex na waaye gan boo xamante ne fa tabarakallah tamit di sëdd si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di borom xam-xam fa tabarakallah gan boobu dañ ciy sawar waaw kon dañuy jox kàddu gi Cheikh Mouhamad Fadal fa tabarakallah mu dugg ci waxtaan bi mu ngi ñëw pour barkeel ñëw si studio bi ñu jox ko wax ay kalimaat yoo xam ne fa tabarakallah dina ko sànni oustaz jërëjëf axi Fadel shukran ala taqdim صاحب الفضيلة سيدي محمد عمر نياس أهلا وسهلا بكم صاحب الفضيلة والأخ الفاضل سيدي الداعي العربي مرحبا بكم أهلا وسهلا مشاهدي قناة ناصر تي في ناصر الحقي بالحق السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في هذا المنبر في هذا اليوم المبارك في هذه الساعات في هذه الأيام المباركة وسيكون حديثي هو تهنئة ومباركة لانطلاق هذا المشروع الإعلامي الكبير الذي بحق هو مشروع منتصر بإنجاز منتصر باسمه حين تسمى باسم ناصر الحق بالحق حينما نحمله في كل الأماكن نحمل النصر ناصر تي في فهو مشروع لقناة فضائية كبرى يمتد مداها على كل العالم العربي والإسلامي بإذن الله تعالى. والحديث هنا سيكون عن دور الإعلام في الدعوة إلى الله وضرورة أن تكون للدعاة إلى الله وللمشايخ ولمن لهم سمعة لكلمتهم لدى الرأي العام أن يكون لهم فضاء وقناة إعلامية يقدمون منها ما يحتاجه المسلمون عبر وسائل التواصل التي تعددت وصارت كبيرة التنوع. لذلك كان من الضروري أن يكون لكل داعية ولكل شيخ كما هو الحال الحمد لله له قناته وله إذاعة وله تلفزيون وله موقع يلتقي به مع أحبابه مع مريديه مع الذين ينتفعون بعلمه ورأيه. ومن هنا فإننا نشد على القائمين على هذه القناة أن يبذلوا جهدا مضاعفا أن يواصلوا ليلهم بنهارهم حتى تصل إلى ما هو المطلوب. ولا شك أن مثل هذه المشاريع قد يكلف تكاليف مادية كثيرة وقد يكون له جنود في الخفاء هم من يخرجون هذا العمل وهذا الأداء إلى المشاهد لكي يكون بضاعة متوفرة بمستوى من التقنية والجودة يمكن لها أن تنافسه. فأنا أرى أن ناصر تي في بإذن الله مشروع إعلامي كبير قد يكون له مشاهدين ليس في السنغال فقط وإنما في المنطقة ثم إلى العالم العربي الإسلامي بصورة عامة. ولا شك أنني حتى الآن وأنا أتابع
بعض ما تبثه هذه القناة إلى اليوم أرى أنها تقوم بخدمة إعلامية جليلة، خاصة أن المشاهد يتابعها يوم الجمعة. حينما يتابع يوم الجمعة ماذا يتابع؟ يتابع خطبة الجمعة التي يلقاها فضيلة الإمام، والتي تتناول الشأن العام الذي يعيشه الرأي العام السنغالي. وقد سمعنا اليوم بهذه الخطبة الكريمة الجليلة كيف أن الإمام تحدث عن الأضحية وأحكامها ومفاهيمها ومقامها في الدين الإسلامي، وقد أجاد وأفاد. فمثل هذه الخطب إن لم تجد قناة تبثها ستكون في الطي الدرج ولن يستفيد منها إنسان. لذلك فإن مشروع قناة ناصر تي في نتمنى لها أن تنجح أكثر في المستقبل القريب، نراها فضائية على الأقمار العربية والفرنسية والأوروبية والإفريقية، في كل الأقمار الصناعية. أينما كبست على زر تجد ناصر تي في بإذن الله حاضرة، فضلا عن أن تكون قناة إخبارية، ستكون إن شاء الله قناة خدمية ثقافية تنشر وتدعو إلى السلام، تنشر الثقافة الإسلامية، تقوم بالوعي ونشر الوعي لدى المسلمين. ولا شك أن اسمها على مسمى كما يقال، اسم على مسمى، وأن اسمها يجعل الأمانة عليها أكبر من أي قناة أخرى. لذلك نسأل الله لصاحبها ولجنودها بالخفاء كل التوفيق، ونتمنى لهم إن شاء الله النجاح. ونحن أنا شخصيا ولكوني لي علاقة بالإعلام إلى حد ما، ولكوني أسعى إلى أن أرى إعلاما عربيا ناضجا في السنغال، فإن إن شاء الله جهودنا معكم يا سيدي الإمام ستكون إن شاء الله في ما يسركم وفي ما يقدم النجاح والبلاح لهذه القناة ناصر تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من لا توالي منك سماع سماعا، ولا أرض أرضا، ولا بحر ما في قعره، ولا جبل ما في وعره، تعلم عدد ورق الأشجار، وتعلم ما يهبط من الأمطار، لا يصفك الواصفون، لا تدرك الأبصار وأنت تدرك الأبصار، وأنت اللطيف الخبير، فعال لما تريد، لا تسأل عما تفعلون يسألون، تعلم السر وأخفى، تعلم خائنة الأعين ما في الصدور. أسألك يا الله أن تحفظ محمد نياص، الإمام محمد نياص، اللهم احفظه من مكاره الدنيا والآخرة، اللهم عظمه في بلادك وفي قلوب عبادك، اللهم سخر له في جميع مخلوقاتك، اللهم احفظ محفظته ومسجده وتلفزته يا ارحم الراحمين، احفظ ناصر الحق بالحق يا ارحم الراحمين، اللهم انت الحافظ واحفظ ناصر الحق بالحق، اللهم انصرهم واهديهم وعافيهم ولا تبتليهم، اللهم احفظ محمد نياص من مكاره الدنيا والاخره، اللهم رد عنه عين المعيان وعين الساحر وعين الحسود فيه وفي اهله وحب الناس اليه، اللهم افتح له جميع ابواب رحمتك وابواب عافيتك وابواب رزقك، اللهم اجعلنا جميعا من الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، اللهم اجعلنا من الذين تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون، اللهم اجعلنا من الذين سبقت لهم من الحسنى اولئك عنها مبعدون، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت انفسهم خالدون، لا يحزنهم الفزع الاكبر وتتلقاهم الملائكه هذا يومكم الذي كنتم توعدون، اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى عن الناس، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، اللهم لا تجعلنا من الضالين ولا من المضلين، اللهم اجعلنا من الذين لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا، اللهم اجعلنا من الذين يشهدون الناس بك ولا يشهدون بانفسهم، اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى عن الناس، اللهم ارزقنا بكل حرف من القران حلاوه، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل صورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ذنب دناء، اللهم ارزقنا بالليل جلفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلالا، وبالداء دنوا، وبالداء لكان، وبالراء رحمة، وبالزاء زلفة، وبالسين سنان، وبالشين شفاء،
إيمانا وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالله غفرا وبالعين علما وبالغين قنا وبالفاء فلاحا وبالقاف قناعة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم مراتا وبالنون نورا وبالواو وصلة وباللام الالف إيقاع وبالياء يسرا. اللهم احفظ محمد يا ارحم الراحمين. اللهم احفظ امامنا. اللهم احفظه يا ارحم الراحمين. اللهم عظمه في بلادك وفي قلوب عبادك. اللهم اصلح له حاله في الدنيا وماله في الاخره. اللهم ارحم موتاه واشف مرضاه واصلح له ذريته واجعله من اهلك وخاصته. والى اخر دعوانا سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. mbokk yi kon fa tabarakallahu alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax tey yaakaar naa ni yéen ñu ngi doon teewlu ci Nasir TV di Nasir al-Haq bil Haq fa tabarakallahu yaakaar naa ni jariñ ngeen si waxtaan bi fa tabarakallahu comme ni ko imam Mouhamed Niass ubbee nga xamante ne waxam bu jugee rek fa tabarakallahu njariñ lañ ci gis sunu gan yu tedd yi nii Cheikh Mouhamed Fatan fa tabarakallahu mi fi kaddu yu am solo ñaanal li nga xamante ne mooy markaz bi ñaanal li nga xam mooy centre bi ak yéene yi ci am ak Nasir TV taxawaay bi mu am ci àdduna bi ci wàllu li nga xamante ne mooy communication ci wàllu daawa fi islam fa tabarakallah mu yaata ci lu bëri wax dëgg yàlla ñaanal na markaz bi mu àgg fu nekk ci àdduna bi ba ñëpp di ko dégg ci wàllu communication waaye rawatina li nga xamante ne mooy daawa mooy wootee jëm ci suñu borom subhanahu wa taala te yéen it moo waxoon ne ballighu anni walaw aaya fa tabarakallahu kon imam Mouhamed Niass comprendre na li nga xamante ne mooy xadis boobu di sant fa tabarakallahu Cheikh da al arabi si ñaan yi nii fa tabarakallahu addu'a silahul mu'min kon ñaan mooy ngànnaay jullit fa tabarakallahu ñi ngi ñaan lépp luñ fi ñaanal suñu borom subhanahu wa taala nangu ñu ko di sant imam baax di sant yi ñi nga xamante ne yéen ngi doon teewlu ci Nasir TV in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الكون وزمن بإسلامي وإيماني